aousu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taaliba yi yéen ñi bàyyi xel ci site internet bi nga xamante ne moom moo di Serigne Abdou Khadre Ba Djily ñi ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax di rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen ñuy topp ci TikTok bi ak mboolem plateforme yi nga xamante ne ci la ñuy jàllale liggéey bu rafet bi le mbokk yi ci émission yi nga xamante ne moom la ñu ànd ak Serigne Abdou Khadre Ba Djily mi nga xamante ne mi ngi fii ci Touba di borom xam-xam boo xamante ne kenn dootu ko nattableti di jëm joo xamante ne bëri na ay émission yu dafa yéen ci li nga xamante moom mooy TikTok bi kon xam naa tey dañ koy seet si ngir waxtaan ak moom ci gàllaaj ndax gis nañ ne gàllaaj mbir la moo xamante ne kenn ku nekk bëgg nañ ko ngir di ko takk ak yu demee dañuy waaye nag war nañoo xam dëgg-dëgg lan mooy gàllaaj yi demee tey dañuy jox ki nga xamante ne moom moo di Serigne Abdou Khadre mu nuyoo pare ngi doo ko dugg ci laaj ak tontu yi. waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Moustapha ñu ngi lay nuyu di la fay di la dalal di amaan mbégte amaat ak yow jataay di wax mbokk yi ñuy déglu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli saddid lisani nawit janaani safi amaani wa zid bara'i kon Cheikh Moustapha ñu delloo la kaddu gi. jërëjëf Cheikh Abdou Khadre ñu sant la baax gërëm la di fàttali rek ne Serigne Abdou Khadre Ba Djily mi ngi fii ci Touba 28 ci fi nga xamante ne moom moo dend ak bitik américain bi soo fa dikkee rek boo ko woowee ci numéro bii di 77 743 30 92 77 743 30 92 naa dina leen ko joxaat ci kanam mu mel ne nag dañu daal dugg ci laaj yi mu mel ne buñ bëggoon a xam lan mooy gàllaaj lan nga ñu wax. alhamdulilah Cheikh Moustapha laaj nga laaj bu am solo gàllaaj mag ñi dañuy wax gàlloo mooy lu ñuy takk ngir wattandikoo dara loolu nag mooy gàllaaj suuru sax bokk na ci ñaan bokk na ci njat bokk na ci sangu bokk na ci ba ci sarax sax bokk na ci ndax yooyu yëpp danga koy def ngir dàq dara wala ngir ñoddi dara waaye bu ñu waxee dëgg-dëgg gàllaaj nag mooy gàlloo looy takk ci sa yaram wala looy suul ci sa kër wala looy bàyyi sa lal wala nangam ak nangam loolu daal mooy gàllaaj. kon daal baat bi baatu olof la gàllaaj moom mooy gàlloo loo xamante ne da nga koy gàlloo ngir mu di la aar mbokk yi Serigne Abdou Khadre Ba Djily lañ fekk fii tey ngir fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo di lii di tey jii lii di gàllaaj tey ji ñu dugg ci beneen question bi muy lappataake dama koy dégg nga xamante ne surtout ñi nga xamante ne dañuy nekk ci ndaw ñi ne ci dëkk bi di dox yu mel noonu ñu may dégg seen lappataake day bëri seen i kàddu lan mooy lappataake. waaw lappataake dëgg-dëgg moom baatu pël la mooy bul laal wala bul dóor loolu lay tekki maanaam ku ko takk ñaari boo ko dóoree am jafe-jafe benn fi saa si ngay daanu am na ci yenn gàllaaj yoo xam ne boo ko takkee ku la dóor day faatu wala ku la dóor day yàqule am na ci yoo xam ne ku la joxoñ sax far benn yoon day am ay jafe-jafe yooyu ay xeetal lappataake yu bari la nit ñi nag bari na luñ koy tudd lool waaye nag am ngi lu jafe la maanaam def gu wóor kooku lu jafe la te tamit da ci am xeeti gàllaaj yoo xam ne fii na boo ko takkee sax am na xeeti lappataake yoo xam ne yow du la jàpp moo tax gàllaaj yu tamit baax. lappataake kon ndekete am na li ñu tuddee anti lappataake nga xamante ne boo ko takkee sax nit ku yor lappataake du la jàpp mbokk mi fàttali leen ne Serigne Abdou Khadre Ba Djily mi ngi fii ci këram Touba 28 ci wetu bitik américain bi soo dikkee foofu boo ko woowee ci 77 743 30 92 wala boog nga woo ko mu jamono yi mi nekk Dakar ndax dina nekk Dakar foofee ca Parcelles dina fa nekk ci yenn jamono yi waaye tamit li gën a wóor mooy woo ko ci numéro bi rek 77 743 30 92 ngir mën a am moom jataay ngir mën a waxtaan ak moom ci li ñuy waxtaane nii ñu daal dugg ci laaj ñaareel bi moom moo di lii nga xamante mooy doo fekkee xanaa moom doo fekkee moom mbir la moom itam. waaw loolu tamit gàllaaj la goo xam ne mag ñi daan nañ ko defal seenu njaboot lu mel ni doo fekke aw ay nag ñàkk koo fekke moo gën fekke ko yooyu nag dafa bari ay yoon ndax fi mu ne ci am na ci gàllaaj yoo xam ne dañ koy liggéey ci nga xam ne doo fekk aw ay nga xam ne ci juróom-ñaari bis yi dañ koy liggéey nga xam ne boo tàmbalee dimanche ba gaaw samedi lay noppi am na ci gàllaaj tamit yoo xam ne doo fekkee ci rab gu góor xam nga garab goo gis dafa am góor ak jigéen ñu tuddee rab gu góor
ci lañ koy liggéey nga xam ne moom gàllaaj gu doy waar la yooyu yëpp ay xeeti gàllaaj la yoo xam ne mag ne daan nañ ko def nga xam ne doo fekkee aw ay waaw am nga ñàkk fekkee aw ay nag moo gën fekke ko loolu lañ tuddee wuute loolu lañ tuddee gàllaaj ñu naan ko wuute yooyu nag ba léegi mi nga am ñun ñi am na ci yoo xam ne dañ koy defar te yu am solo la xam naa ne xam naa ñàkk a fekkee aw ay moom loolu lu ko waay jëndee jar na ko ndax ay moom wolof yàgg naa wax ne ay du yem ci bopp borom ba pare ma fàttali rek numéro bi nga xam ne moom ngeen jotee Serigne Abdou Khadre Badjily mu di 77 743 30 92 bu fekkee fii ci Touba la mi ngi fi Touba kër fi nga xamante ne moom moo di 28 boo dikkee ba ci fi nga xamante ne moom moo di boo dikkee ba ci fi nga xamante ne moom moo di doo fekkee kon ñu ngi noonu kon képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom mu jokkoo ci numéro boobu nga xamante ne moo di 743 30 92 ñu dem nag ci beneen gàllaaj boo xamante ne sax dafa raar lu ma koy dégg muy la wàllu mag xëy na mag ñaa ko daan def xam naa gàllaaj la goo xamante ne moom mag gàllaaju mag la daal waaw wàllu mag loolu gàllaaj la goo xam ne mag ñi ñaare kuñ ko daan defaree kilifa lay bu mag a mag ñaare kilifa bu mag lañ ko daan liggéeyal wala bokk kilifa lu mel ni buur wala borom dëkk wala xeet yi dama noonu moo tax ñu tudde ko wàllu mag moom nag day gàllaaj goo xam ne dafa am solo lool ci koo xam ne kilifa nga wala nga jiite aw nit wala boog nga nekk ci am responsabilité bu mag ndax moom day boole aar la ba noppit kenn du la mënal dara ba tey tamit day mel ne lu mel ni agent secret ci yow bu dee ñun yu ñuy liggéey nga xam ne ñaare ku la fexeel sax loolu dana dem ba toq ci sam nopp moom it gàllaaj gu am solo la ñu koy tuddee wàllu mag gàllaaj gu mat a am la ci rawatina ñi nga xam ne dañoo am responsabilité gàllaaj googu dafa baax ci ñoom ndax muy saaxir muy baatin ñaare boo ko takkee sax ay fan bu guddee daan la xamal ne yow gàllaaj nga yor ci gént ndax lu baax moom ñaare boo ko jëfandikoo rek moo xam loo takkal wala loo sang la boo tëddee guddi rek faaw ñëwoon la ci ay mandarga mi ngi noonu kon loolu la ñuy wax naan xam-xam sori dafa làqu li mag ñi yoroon mi ngi fi ak ñi nga xamante ne gëstukat lañ ku ci mel ne Serigne Abdou Khadre Badjily bii nga xam ne moom lañ dalal tey jii mi ngi fii ci Touba 28 bitigu américain bi rek boo fi accès boo wootee 77 743 30 92 wala bu fekkee ne yenn bis yi mi nekk parcelle unité 3 ci wet cinéma bi foofu lay nekk boo ko jokkoo ak moom dina la wax bis yi mi nekk parcelle léegi nag ñaa dem na ci li nga xamante ne sonal na nit ñi nga xamante ni moom bëriwaa na ñoo xamante sax moo leen tee yar xarum tabaski ndax boo waxee ñu ne bu ma yaree gaa yi yewi ko sàcc juróom yu mel noonu ndax am di nga ci am kaaraange waaw xam nga sàcc moom dafa mën a tas yaakaar muy jur muy leneen waaye fii ne mag ñi amoon nañ gàllaaj goo xam ne buñ ko masaana def seen jur dañ koy bàyyi sax mu génn di dem waaw ndax fi mu ne am nañ ci xeeti gàllaaj yoo xam ne fii ne boo ko defee sa jur maanaam ku ko jël maanaam keroog lay mujj a jël moom dana faatu wala mu yàqu to yi mag ñi daanañ ko def ci seenu jur te du dara lu dul loo xam ne danga ko koy wëggi rek xam ne bu sa jur moom buñ ko naanee kooku mayit wala jaayoo ko moom mu koy laal di yàqu waaw te gàllaaj yooyu ba léegi mi ngi fi waaw am na ci yeneen tegtal nag yoo xam ne moom boo ko defee léeg-léeg yooyu ñu mayee ko lu mel ni kaña fi ne boo ko jëloon def ko ci sa buntu gétt bopp bi ngay jiital bu ko defee nga bàyyi liy weex ci genn bi mu feeñ ba mu dagal boppam loolu it fi ne musulaay la ci sàcc musulaay la ci sàcc musulaay la ci koo xam ne day yàq waaw te yooyu yëpp gàllaaj la yoo xam ne ba léegi mi ngi fi am na fi macha allah kon mbokk yi ñoo ko déggandoo yéen ñi nga xamante ne sàcc njur moo leen teewoon a yar xar wala ngeen yaru béy wala li ko nuru kon xam naa ne mën ngeen a toog ak moom ngir bu defal leen ci yi nga xamante ne xeeti kaaraange la yoo xamante ne day aar kër gi ba képp koo xamante ne ab way luubalkat la bu fi duggee rek xam ne kër gi mu dugg bokkut ak kër yi mu daan dugg léegi nag yaa dem ci li nga xamante ne xaw naa tas àdduna moom itam mu di xëccoo suuf waaye balaa boobu sax mu leen fàttali numéro bi 77 743 30 92 bu fekkee ne fii ci Touba la Touba bituk américain bi rek 28 boo accès foofu boo ko woowee moom Serigne Abdou Khadre mu jël si la wala bu fekkee ne bis yi mi nekk Dakar parcelle unité 3 incha allah rabbi bu mu ci maa doon rek incha allah rabbi da nga jokkoo ak moom 77 743 30 92 xëccoom suuf di loo xamante ne ñaar da ngay gis ku jënd suufam mu lew ko domm ñu dem jaay ko doole nangu suuf sofe te du xam fu mu ko jooyee ndax am di nga di seral xol ñooñu waaw yooyu de xam nga yooyu moom wax dëgg yàlla dañuy am ñu ci léeg-léeg yoo xam ne dañu ciy dajal la waaye fii ne am na xeeti gàllaaj yoo xam ne bala ñu la ko defaral dañuy dem ba xam ne maanaam lii ngay xëccoo sa yëf la yaa ko moom ndax fii ne boo demoon boo demoon fii ne ba dem ci suuf ak jàmbur nga def ko fa lu mu yàgg-yàgg ci sa loxo lay mujj
ndax fi mu ne da ci am gàllaaj yoo xam ne gàllaaj xëcc suuf yoo xam ne fi ne soo koy def li ngay liggéey da nga koy jullee comme ni nga jullee ab néew nga xam ne ñaari ku ko xëccoog yow benn su ba fekkee borom ndomb ak tànk la moom dañ koy folli waaw bu fekkee kilifa la waaw faaw dina am dem ba am gàllankoor ci loolu te yooyu moom mi ngi fi ba ci mag ñi am na ci fi ne xeeti xëccoo yoo xam ne boo masoon a jël seen suuf xam ne gis leen ñu néew doole noonu rek nga bëgg a jël seen suuf fekk boobu am na luñ ndàmboo nga xam ne suuf sa sax boo fa jaaree jaan matt la fi na jaana lay matt te bu la mattee ñoom képp ñoo ko mën a lugg waaw yow te yu mel noonu am na fi moo tax jël yëfi jàmbur wala di xëccoo ci loo moomut loolu lu danger la waaw ci wér lu danger la kon jàpp na ne yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg a aar seen bopp rek ci gàttal mën ngeen a jokkoo ak moom ci 77 743 30 92 wala ngeen jokkoo ak moom fii ci këram Touba 28 soo dikkee ci bitik américain bi rek boo wootee ci numéro boobu 77 743 30 92 wala ngeen xam bi si mi nekk Dakar parcelle unité 3 ci wet cinéma bi léegi tamit mu mel ne nag léeg-léeg gis koo xamante ne day néew doole waaye daal da nga ko mën a aar ba ku ko laal moom waaw loolu waaye gars yi naan ku ma laal xam waaye ku ko laal xam ne laal na laalaki waaw yooyu xam nga nit ñi dégg ñoom ñoo fonkatul gàllaaj rek ak i tamit ñaari ba ñëw jóg day fekk ñu ne ci ay jafe-jafe te kaaraange laajul loolu da ngay aar sa bopp ba nga xam ne ku jëm ci yow rek egg suuf moo gën ngay bàyyi bay songoo soog a jóg waaw fi mu ne am na ci yoo xam ne fi ne boo ko defee ba egg ci ku la merloo sax fi mu ne moom ci bis bi faaw day am gàllankoor waaw yooyu fi ne am na ci xeet yu ñuy liggéey yoo xam ne soo paree la ngay liggéey ba pare da nga koy yoole waaw nga xam ne fii ne ku jëm ci yow ci wàllu baatin bu tëddee guddi ay xaj lay gis ñu koy song waaw moo tax ku ne gàllaaj amul moom yow si jëmmi bopp yow yaa amagul gàllaaj te yooyu moom ba léegi am na fi waaw. macha allah si Abdou Khadre Ba Djily nekk fii ci Touba 77 743 30 92 xam naa yéen sax yéen a ma gën a jàpp numéro bi 77 la 743 30 92 ba tey képp koo xamante ne yaa ngi Dakar ak li ko wër nga mën koo fekk parcelle unité 3 ci cinéma bi ci kaw ngeen jokkoo ci numéro ba xam mi ngi Touba wala mi ngi fi nga xamante ne moom moo di Dakar 77 la 743 30 92 léegi nag ñu daal di waxtaan nag ci nday mbi gi muy liggéeyante gi nga xamante ne xew na léegi liggéeyante ak tamit léeg-léeg nga dégg ñu wax ci mbirum korte tamit baat bi dama koy dégg gàtt na waaye mel na lu rëy la korte maanaam korte waaw xam nga liggéey nit moom dafa yàgg moom tey tamit lu naqare mucc la ndax ki lay liggéey ñaar yow doo ko foogee te loolu lépp lu koy jur mooy soxora ak iñaan rek moo tax nit ki saa yu nekk war nay fekk boppam ba dara du ko bett te it bañ a sobantal dara léegi tamit nit ñi xewal ne bu ma ñaanloo benn yoon rek wala boo tokkee gàllaaj rek yaakaar nga ne yow jeex na waratoo di sàppali ndax mi ngi mel ne sàkkar rek saa yoo foo toll rek at mu ne da ngaa war di defar ko defaraat mi ngi mel ne am njàpp rek saa yu nekk da ngaa war di yeesal ak yeesalaat yëf yi nag noonu la mel liggéey nit nag moom du am la defoon nañ ci waxtaan sax bari na ci gàllankoor yoo xam ne nit da lay liggéey te ka lay liggéey ku la jege lay doon wala doo ko foog waxtu wuñ la ko wanee xeetu korte nag moom it dafa bokk ci liggéey yu bon yoo xam ne dañ koy def ngir faagaakal nit korte nag ñaare foo gis liggéey bu yàgg ci nit rek xamal ne du korte moom du yàgg ci nit déedéet korte moom benn da lay dal moom korte moom buñ ko sànnee faaw day dal fenn moom su fekkee da ngaa belende da lay dal départ dem ci moom est-ce que day baax moom waaw korte moom noonu lay demee kuñ korte it bu yàgg mu faatu moom benn da ngay gis dafa bari ay xeet nag am na xeetu korte yoo xam ne ngelaw la ñuy sol ci yow am na xeeti korte yoo xam ne ay góom lay def ci yow am na xeetu korte yoo xam ne lu mel ne ay sindax mooy daw ci sa yaram da nga koy yëg sindax muy daw sa yaram da nga koy yëg te yow képp nag yaa koy yëg waaw kenn du ko teg bët boo demee ci microscope mënu koo gis ndax yi fi baatin la noonu la lay topp di la fitnaan ba keroog nga fi bàyyi ko ak yeneen xeetu korte moo tax wut lu lay aar ci sa yaram ci korte ak xeet yooyu bari la am na ci yoo xam ne da nga koy takk am na ci yoo xam ne da nga koy def sa suufu lal nga xam ne beleen da lay doon maanaam ku la korte moom yow moo la ci ëppale waaw fi mu ne am na ci xeetu gàllaaj yoo xam ne boo koy sangoo kenn du la gis boo paree nga takk téere bi
muy kortak mu lay ku lay liggéey ak ku la tëkkoog moom ala kulli xaalin moom lépp lu mu jëmale ko ci yow moom bu soobee yàlla day delluwaat ci moom moo yooyu nag moo gën bàyyi ba songo soo ko jóg nit ki da nga war a teel a jóg aar sa bopp aar sa njaboot aar sa alal ndax nit ñett yooyu la am sa bopp sa njaboot ak sa alal waaw yooyu nag waroo xoole ba am ku la ko yàqal ci cat wala ci bët wala ci liggéey wala ci ina xeet yu dema noonu waaw moo tax mag ñi ci boppam ñoom ñoo xamoon gàllaaj ndax dañ ko daan jox àqam waaw moo tax mag ñi nga xam ne ñoom ñoo xam gàllaaj ñoom ñoo aar woon dëgg-dëgg ñoo aar woon waaye fi da ngay gis gone goo xam ne am na lu dul jeex te boo làmmee diggam dafa fekk benn ndomba dansé la moo tax da ngay loo ciy gis benn gàttu fan wala xëy la nga yoroon nga ñàkk wala dégg mooy gàttu fan rek xëy an ñu ne ana diw faatu na wala nga xëy la nga yoroon nga ñàkk te loolu lépp ñàkk fekk sa bopp moo koy indi macha allah mu mel ne kon su ma déggee kàddu gi mooy al wiqaayatu xayru min al ilaaj maanaam fegu moo gën faju nga xamante ne aar sa bopp bokk la dal sa kaw xam ne dal na ci kaw laalaake mu mel ne sëñ Abdou Khadre xam naa waxtu wi sax moom duñu permettre ñu gën a xóotal ndax xëy na patients yi ñi ngi lay xaar ci nit ñaa ngi lay xaar te amuloo jot xalaa rek ñu fàttali numéro bi nga xamante moom lañ lay jote moom moo di 77 743 30 92 77 743 30 92 wala bokk nga laaj ko ba xam mi ngi fii ci Touba ci këram ci Touba 28 wala ba ma nga sa Ndakaaru foofu sa unité 3 parcelle sëñ bi xanaa ma bàyyi rek nga tàggatoo ñu yëkkati jotaay yi lan mooy kàddu yi nga xamante ne moom ngay tàggatoo. waaw di santaan mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp rek saa yu nekk di gën a feddli suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen xañ na nuru na lu gàtt nag waaye tënk lañ ci indi woon rek ndax dañuy bëgg saa yu nekk rek da leen indil loo xam ne yaakaar nañ ne di ngeen ci mën a jële lu yees ak it lu wér tam amal leen njëriñ lépp lu ci njuumte ñu ngi koy jégglu li ci baax nag ñu bokk ko sant suñu borom subhanahu wa taala di leen jox dig daje ci beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kon mbokk yi mi ngi noonu Serigne Abdou Khadre Ba Djily moom lañ fekkoon fii ci këram Touba 28 doon waxtaan ak moom ci gàllaaj ngeen dégg li mu leen tënkal jëmee ci gàllaaj ba ci li nga xamante ne moom mooy lapptaake ba ci lu mel ne kort ak yëpp rek ngeen dégg ni mu ko faram-fàccee muy lu wér loo xamante ne mato ëppoon naa bañ a xam kon képp koo xamante yaa ngi may bàyyi xel numéro am benn la 77 743 30 92 77 743 30 92 wala nga woo ko sax ba xam mi ngi fii ci Touba 28 foo taxawee boutique américaine boo ko wooyee moom baraton la waaw bu fekkee nag mi ngi Dakar foofu ca parcelle unité 3 ci côté cinéma bi tamit moom boo ko woowee tamit incha allah rabbi ngeen jokkoo sa aaja faju kon mbokk yi ñu sant leen gërëm leen bu baax a baax di wax rek wasalaamaaleykum